Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare wala yajuusu dagan shiraawu saw biñ jënd malaan laa yun sharu moom defu ko tàllal wala yuusufu te def ko melal duñ nangu ngeen jaayante tiise boo xam ne xamu leen nu mel dëgg-dëgg dañ ko teg noonu rek ngeen waxaale ba juboo kooku jënd ko déedéet dañoo bëgg ñu xam li ñuy jaay dañ koy tàllal ba ñu xam ko xam na mel aw fii day wala ci ak guddi muslimin bi aji lëndëm laa yetta ab malaanihi nga xam duñ ko seetantal wala yaaju saani te duñu xam maa la nga xam ne fii nekk na ci moom daa wax rek guddi gu lëndëm waaye moo guddi gu leer ñooye moo maanaam guddi moom dañuy bañ ku ci jaayante loo xam ne moom miy jaay mbaa moom muy jënd am na ci ku xamut mu leer mi ñàkk leer ci yam bu fekkee ne gisoon nañ ko nag jekk guddi gi ñëw moom mën nañu koy jaayante ci guddi gi waaye loo xam ne day biir guddi ñu koy jaayante dara mën na caa am loo xam di ko xam ñoom ñaar mbaa ki jënd moom du ko xam di nangu ko jaayante ci guddi nañ bàyyi ba bëccëg ba mu leer léegi ci tegit ne wa kazalika naka noonee ak daabatu daaba ja fii lay luñ ci guddi moom lañ ko ajanam noonu la daa wax daaba rek waaye xarak doy yëpp a ci yem ak ganaar yëpp a ci yem lu ñuy jaay daal ci guddi gu lëndëm moom dees ko nangu ndax duñu xam nam mel dëgg-dëgg bu doon guddi bu leeri dóor nañ bàyyi bu bëccëg rek ba fekkoon ñu gisoon ko naka jekk ba xam ko wala yosoo bu du waxaale ahadun kenn xalaa sow bi axi ci kaw waxaale wu mbokkam ma wa dalika loole idarakana mooy ba ñu jàngante ci wax wa taqaaraba te njegante ci jëf laa fi awali tasaawumi bi ci njëlbéenu waxaale wa yonent bi dafa aaye woon sa mbokkum jullit di waxaale nga ñëw itam ànd ak moom di waxaale te dañoo bëgg rek bu dee waxaale nga bàyyi ko ba xam dana woon duwee waaye nag ba ñuy aaye loolu mooy mu dem ba sori ci waxaale wa xam ne moom benn juboo rek mbaa ñu ñàkk a juboo da ko affaire tàmbalee làmb ko wax itam sañ nga asi tàmbalee làmb ko wax waaye nag da nga waxaale wa sori na moom faaw da ngay bàyyi ba xam buñ jéggoowut nag yow nga door a waxaale wal bay fu jaay ga yan xaqidu na fasoo bil kalaami ci wax ja wa in lam yaftariq ak doonte teqalikoo wut al mutabayi xaani ñaari way jaayante maanaam ñaari mu kàlla fi moom bu wàqantee ci njëg ba juboo rek njaay mi fasu na lu ñu teg nag ne doonte teqalikoo wuñu addis moom daa waxal ne ñaari way jaayante yi kat ñu ngi ci tànn li feeg teqalikoo wuñu mel ni kon li feeg yéen ñaar teqalikoo bu leen comme ci neex rek jënd ca njaayante ma waaye Maalik moom dégg ko noonu daa jàpp ne li fekk teqalikoo ci wax rek la jublu bu ñu xasee wax boo wax ja bu ñu xasee wax boo xam ne déggoo rek Maalik moom daa jàpp ne booba njaay ma fasu na jëm yu ñàkk a tàqalikoo jëm fañ doon waxaalee du ca dara ba tax ko dee ci yoonu Maalik moom ñaari mu kàllaf yi ñu waxantee ba déggoo rek njaay ma fasu na gannaaw bu kenn ko bëggee bàyyi ni man jaayatoo mbaa jëndatuma te aajoo moroom ma nangoo ko loola lépp loo xam ne rek kii jaay kii jënd jëflante na ko ba wane ne ku ne xolam sedd na rek dal nay doy ne ki joxlante rek nga ñëw mu xam ne nangam ngay jënd yow it xam nga ne li ngay jënd nangam lay jar ngay jekki-jekki jël njëkk teg ci loxo mu jekki-jekki teg la waroon jënd ci sa loxo loolu baax na ba tey nga ñëw mu lay xool mu teg almet yi ci kaw comptoir bi nga xam ne almet juróomi dërëm lay jar nga teg juróomi dërëm ci kanamam mbaa ci loxo jekki-jekki teg almet te kenn waxul benn baatit du tee rek njaay ma aw naw yoon kon ñaari mu kàllaf yi nu ñu waxante mbaa ñu jëflante ko rek ba mu wane ne ku ne xolam sedd na ci nañu jaayante rek ak nañu jëndante dal nay baax wal ijaaratu yooloo nga wax yooloo rek waaye mooy liggéeyloo nit fay ko jaayisat aji dagan la isa daraba ndeem sadd nañu mooy ndeem ràññeel nañu laxaañeel ko ajalan ab àpp ba sàmmayaate ñu tudd ak tamana njëgg nangu nañ nga juboonteeg nit mu defal la nangam nga fay ko waaye dañu ràññeel la nga xam ne moom nga bëgg ku la ko defal ñu ràññeel itam fay ga nga xam ne moom lañ koy fay ba lépp leer
loolu ñi tuddee ijaaratu def lu nit fay ko lu am solo la ci kay def lu ak kamuy def loo ñoom ñëpp seen njariñ la waaye nag dañuy sartu lam ko war a fayee bu mu ko aj rek ci li nga may defal mel ne mu yoral ko oto wala voiture wala sareet wala xeet yooyu te pay nga mu koy pay mu aj ko rek ci la muy andi mu bàyyi ko ca oto ba ba voiture ba sareet ba déedéet moom daal lam koy warlul war ko fay moom duñ ko aj ci oto ba loolee muy dawal ba bayal su bay ma ñoree nga am ca nangam déedéet loolu dañ koy bañ te xamuñu dana ko ji sax ba mu bañ a sax wala mu ji di bay di sonn bu far maral dee awul demee noonu dañuy sart ci la ñuy jaay mbaa la ñuy jënd muy lu wóor a wóor loolu la ñuy sart itam ci la ñuy fayee ka nga xam ne moom ngay liggéeyloo di ko fay ba tey moo tax ñu aaye yorloo nit ganaar wala ak jur lépp luy jur rek nga yorloo ko ba noppi sartanteeg moom ne ko pay gi kat mi ngi takku ci la muy jur kenn du ko nangu te xamuñu sax dana ko yor juróomi at mu jekki-jekki deem déet te du jur lu mel noonu kenn xalaatu ko soo ko yorloo xar mbaa bëy mbaa yi demee noonu mbaa ganaar sax mbaa kanaara da ngeen di juboo ci mu yoral la ko te nga fay ko nangam ñu xam ko muy lu wér te kenn du ko takk ci ganaar ga mbaa xarma mbaa loolee mu lay yoral ay benn rek la yoon nangu mu defal la ko ba noppi nag la nga koy fayee di bàyyi ko ci loolee mu lay defal niki xiraab ba mooy nga jox ko capital mu cay commerce te bénéfice ba rek ca la añam di génne la ngeen di juboo daal ci bénéfice ba mu am ko ca loola mooy payam xam nga loolu mën naa am sax nga jox capital ba ñu sàcc ko mbaa mu réer mën na ko yorit di ca sonn nit bu yàgg di jaay ak jënd ba noppi far perte waaye nag loola yoon moo ca def ak jàppandal ñu sañ koo def ba tey ku amee garab yi meññ yoon dana nangu mu jox ko ku koy toppatoo ka suuxata ka nemmiku buñ ca àggee mu am nangam ca meññet ma ba tey loolu yoon moo ko maye waaye lépp lu bokkut ak benn yooyu nga xam ne yoon moo ko maye daal duñu nangu la nga koy fayee nga aj ko rek ci la mu lay liggéeyal déedéet ba tey sax jamono ñu tolloo ci bay nga jox ko jiw def ko ñaari xaaj mu moom genn wàll ga te bayal la ga ca des dañuy sart ne genn wàll ga moom nga ko fay moo ko moom wér-wér bu ko neexee bay ko bu ko neexee jaay ko bu ko neexee def ko neneen te it la cay bon mooy moom moo lay jox suuf sam lay jiyal loolee nga ko jox moom suufam lay doon it mbaa moo koy wut daal ba am ko loolaa ko yàq loolu nag xëy na bu doon suñu jamono ji nga xam ne léegi suuf moom yomb na xam ne daanaka kenn du ca am benn coono ci am foo jiw wa xëy na kon yoon dana ko soppi maanaam maye rek koo ko joxe suuf si dem bañ a wàññi dara waaye nag boo tënkoo ci ni yoon tërali daal moom bu koo ko joxe suuf sa rek loolaa ko yàq soo bëggee jël ab surga itam niñ koy aadoo defee ci tool yi da ngeen di jugoo ci nga jox ko nangam muy bayub lam lay liggéeyal ca tool ya bu dee gerte baax na bu dee leneen baax na waaye loola moom mooy ak payam te bu ci jotee bu ko neexee jaay ko nu ko neex la koy def yow daal lam la ameel mooy bayal la rek diir bam la war a bayal ba àgg ci fa war a àgg yem ca ba tey nag mën ngeen a juboo ci mu nawet wala bayal ba fa mbay ma war a yem nga fay ko nangam ci xaalis mbaa nangam ci leneen lu bokk ak xaalis loola sax mel ne moo gën a wóor ndax bu ngeen juboo ci nga jox ko aw jiwu nga jox ko jiw ba noppi nag
jiwu ko xanaa def ko neneen boo tuut bu nekkul ku maandu du fa toog ba bayal la ba fa mbay ma war a yem wala yutra bu deful sadd fil joxle ci joxal ajalun ab fi raddi abixin ci delloo si jaam bu daw aw ba'in wala gëleem sharidin gudi aji dàngang aw xarfay biirin wala gas ab teen aw bayxi sawbin wala jaay malaan wana xi ak lu mel ne moom wala chete di dara dafa di ko ñeel illa bi tamaamil xamali dara ci matuk jëf-jëf dañ koy wax al joxlu wala fi firiwuñ ko dara waaye ab neexal la xaw nuru mooy nga di ko def loolu loo xam ne mën naa sotti mën naa bañ a sotti te itam nag bu yàlla dogalee mu sonn ci sotti wutit yow ma ko moom dina amal benn njëriñ lu mel noonu nga jubóo ci ne ko bu sottee daal jubóo nañ ci ma jox la nangam bu fekkee sottiwul nag amee lu ma la dara nga dem ma dem loolu nangu nañ ko moo tudd al joxlu waaye dañuy sart nag doo ko wax ne ko li fekk sàngam mooy doo ràññeel benn dele ne ko li fekk dele sàngam bu fi sottee nga am nangam bu fi sottiwut doo am dara niki la nga réerle bu dee jamono yooyu ab jaam mën na koo doon bu dee léegi si mën naa nekk aw fas mbaa leneen nga ne ko soo bu ko waralee ba mu feeñ day jubóo naa ci jox la nangam moom itam loola xolam sedd ja mu ne ay ca bismillah bu fekkee néewoo ko li fekk ay bés bu feeñee néewoo ko li fekk suba mbaa gannaaw suba néewoo ko li fekk weer wi dee da nga ko bàyyi rek moom mooy wëri su wëree wër nag te loolu feeñit mu xam loolu la yàlla dogal mu ñàkk bu loola feeñee nga fay ko la ngeen waxante woon loola baax na gëleem ko teg jëwam dem mën ngeen caa jëflante ci lu mel noonu gas ab teen mën nga ko ne gasal ma teen bi su bënnee day ma fay la nangam maanaam ma neexale la nangam su bënnul nag nga dem ma dem lu mel ne teen bi nag moom bu ca gasee ba yàgg mu jekki-jekki bàyyi ndax amu ci yaakaar gannaaw ba bu keneen ñëwee àggali gas ba far teen bu bënn danañu seet li ñu war a fay ku njëkk ga ñu fay ko ko ba tey daañu nag nga ne ko jaayal ma tiise bi mbaa leneen li su jaree rek maa la warlu nangam jox la nangam waaye doo ko wax ne ko bu jaree tey ci gaawu bi wala tey ci alxames yi pekkees bi déedéet moom daal duñ ko sàkkal benn app de yooyu ca noonu rek di jaay bu wóor ko ne amatu ci yaakaar ci jarga bu ñëw delloo la ko xam ne loolu la ci yàlla dogal waaye doo ko sàkkal nag benn délai wal ajiiru bàjj ba nag bàjj mooy employé xal bay ci jaay ga isa tam ne mat na al ajalu àpp ba wala mu yabi te jaayul dara it wajaba kon war maanaam kon sax la ñeel ko jamihu ajri mboolem pay ga wa in baax ndem jaay na it fii nisfil ajali ci genn wàllu àpp ba fa la kon ñeel na ko nisful ijaarati genn wàllu yooloo ga boo jubóom nit ci mu di la jaayal ci boutique mbaa leneen nga di ko fay par weer mbaa par at mbaa lu demee noonu bu fekkee ne moom def na waru garam toog di wane la ñuy jaay ak a waxaale rek su dag ba matee rek faaw nga war koo fay doon ci sax li ñuy wax soqiku defu ko mooy jaayul dara ndax tey ma jaay ma nees na ko waaye tey ma jaral moom ci yàlla la nekk su fekkee dat ba ngeen waxoon dafa dem ba xaajale ko ngeen yem foofa itam kon la nga ko war na fay lépp buñ ko xaajee ci digg ba nga fay ko booba xaaj ki bu ngeen juboo par weer wu ne nga fay ko 3 junni bu jaayee ba weer wi dee faaw nga war koo fay 3 junni donte lam doon jaay jarut bu fekkee ne dafa jaay genn wàllu weer nga war koo fay 1,7 wal kiraaw luye wala luyaas kal bay yi nañu mel ne ki jaay fiimaa ci la nga xam ne yaa xillu nana dagan wa yaxarumu ak lay araam luyaas mooy lu mel ne luye kër wala luye oto wala luye leneen loolu neen dañ koy atte jaay lañ sàttoon ci jaay ci njëgg ak la ñuy jaay lépp ñu war koo xam mu ràññiku luyaas bi itam noonu lay mel dañuy xam lañuy fay ci luyaas ba xam nañu luye lum doon te itam luy sàttoon ci jaay rek ci loolu nekk lu laab nekk luñ mën a jariñoo nekk loo xam ne bu ñu waxee ba juboo koo ko mën koo jébbale ak nañ aaye woon ci nga xam ne bu nekk lu ñu tere
nit ab xaj dañu aaye woon ku ko jaay kon aaye kon ku ko luye wala boog luyaas jëm ci délai bu ñu umpale ak yëpp rek moom daal lépp loo xamoon mu ngi bokk ci sartu njaay rek xam nañ koy sartu ci wàllu luyaas nañu seetlu nag ne doo sañ a luye kenn fu muy moye yàlla mel ne kuy jaay sàngara mbaa dara lu yàlla aaye doo ko sañ a luye fa mu koy jaayee doo ko sañ a luye itam oto ba mu koy jëlee ji mbaa lu ni mel ci takk-takk daal moom lépp lu yàlla aaye muy lu araam rek doo sañ a luye kenn lu ko cay dimbale ba mën a def lu araam loolee bu dee ñi ubbi salon yi nga xam ne dañ ci defar bopp yi lu mel noonu doo sañ a luye kenn fa mu koy defee ak mboolem rek lu ñu def lu aay daal moom ci gàttal doo sañ a luye kenn fa mu koy defee mbaa luye ko lam koy transporté ak mboolem yi demee noonu wa malik tara koo xam ne luye na daabatan daaba bi ay nihaa ci jëmmam ilaa baladin jëm ci ab dëkk fa maatat te mu dee in fa sax kon firikun alkila aw luyaas ba fii maa la nga xam ne baqee des na ina boo luyee jëm ni daaba sàngam ràññeel ko wala jëm ni oto sàngam mbaa beneen warukaay daal nga ràññeel ko ne ko bii nga may luyee ma dem ci béréb sàngam ci ne ba ci yoon wa bu dee daaba jëm mu dee wala bu dee oto ba mbaa leen mu paan kon dañu yemale foofa na ngeen waxante woon dañ seet la nga ko war a fay rek nga fay ko ndax ràññeel nga ràññeeloon daaba ja wala oto ba mbaa leneen loolee daañu wax nag bu fekkee ràññeeloo woon daaba ja mbaa oto ba danga ko ne woon rek luyee ma daaba mbaa luyee ma oto ba yu demee noonu wa kazalika naka noonu al ajiru bàjj ba yamootu mbir moom dafa faatu bàjj nee naa woon mooy employé ki nga jël di ko liggéeyloo bu liggéey ba yàgg mu faatu dañu yemale foofu rek liggéey ba seet na mu weesu ñu fay ko ay mbokkam te ñam foofa wat daaru ak kër ga tan xadimu mbir moom dafa màbbu xam la tamaami muddatil kiraay ci njëkk ma tug diirub luyaas ba tey bu fekkee kër gi leen ko luye woon ñu nekk ca ba yàgg laata diirub luyaas bay jeex far kër ga lakk mbaamu màbb daanu koy dañuy seet rek ka fa luye woon lam jotu dëkk mu fay lu toll noonu waaye kenn du ko mën a mottali ci beneen kër ngir mu fay lépp déedéet dañ ñamale foofu luyaas ba rek bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind sabone di fiika ya Allah